baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di mën di jot bépp xibaar bu ñu dugal. waaw seen honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nekk vice-président commission de loi bu assemblée nationale ku ne xam na ni tey dama seet sama xarit sama doomu ndey bu fekkente ni depuis jamono yi yëpp ñu ngi dégg ay coow te fekkuma ci réew mi 5 du matin laa wàcc aéroport sama première sortie mooy fii jàpp naa ni tey jii war a ñëw pour wane sama soldat sama diggante ak moom wan ko tamit li nga xamante ni mooy sama cofeel sama diggante ak moom xamal ko tamit ni ko combat bi ñibbisi naa doo si wéet xamal askan wi aussi tamit ni lépp loo xamante ni tey jii mooy tax askan wi mën a am seen jàmm ak seen indépendance pour que ñu mën a bàyyi Ousmane Sonko tranquillement ndax dafa nekk loo xam ne c'est un complot politique bu am boo xam ne ba ma koy wax mën na 2 mois ci ginnaaw pour que sacrifier ñi nga xam ne ñooy nekk opposition yoo xamante ne ñooy yaakaari askan pour ëllëg ñooyu nag ñun ñi nga xamante ne dañoo bokk ci yaakaari askan pour ëllëg duñu ko nangu kon loolu moo tax que tey ma ñëw seet ci ko waxtaan ak moom gën a xam dossier bi gën a xool aussi te lan ñuy programmé ba nga xamante ni ëllëg si biir lépp loo xamante ni tey am na responsable mooy Macky Sall ak ministre de l'Intérieur Antoine Diome taxawaayu kilifa diine yi dafa war a nekk taxawaay boo xamante ci réew mi dañoo war a nekk seen wetu askan. ndax lu mel nii maa ngi fàttaliku El Hadj Bara xalifa général des mourides di xalifa Serigne Fallou bi nga xamante ni Macky Sall mii ñu ngi koy bundu xataal di ko néewal doole ba mu demee seet si ko moom moo wax ni nañu ko arrêté loolu nag lan tumuraanke jamono yi ñu toll nii bal ñoo jóg rek. il faut que maanaam réew mi tàmbale tàkk wala yu demee noonu wax jot na nañu wax ak Macky Sall nañu wax ak askan wi nañu wax ñin war a waxal pour que réew mi ànd ak dal ndax situation bii situation mbas mi économique bu daanu affaire ñàkk yi naan baax na ak baaxul foofu lañ war a concentré wu mais waruñu concentré wu si koo xamante ni askan wi ñoo la tànn pour nga nekk député nekk yaakaar askan wi yëpp nekk doomu Casamance boo xamante ni tey seen doom c'est la première fois mu am tey dayo bu toll nii ñu bëgg ko sacrifier si loo xamante ni si combat politique la jàpp naa loolu dafa war a jeex ci réew mi kon sëriñ si il faut ñu jóg il faut ñu wax li nga xam moom lañ war a wax pour que réew mi ànd ak dal fañ jëm baaxul wur ñu nag ba mu àgg fa ñuy jëm naan lii ak lii ak lii déjà c'est trop tard ndax maa ngi fàttaliku le 23 juin bi mu dalee bi mu amee le 21 le 22 yëpp kenn waxul mais le 23 bisu le 23 bi ci la xalifa général di Tidiane yónni porte-parole xalifa général di Mouride yónni porte-parole ñëw si Ablaye Wade ngir ñu def empêchement pour que waa bi ñu mën ko retirer mais dañuy bañ tey ji loolu àgg fu ñu àggaat foofu noonu nañu teel a wax ak Macky Sall ñu bàyyi yëf yi ci suuf pour que jàmm mën a am dal mën a am kenn ku nekk la nga war a excédé nga excédé ko dañ bañ a jël combat bi def ko combat politique. leen di stop mooy fekk naa ñu taxawal ay commission muy commission ad hoc muy lu mën doon ki nga xam ne mooy ndeyu mbil gi moom ci jëmmi boppam bu fekkee dem na ba soxlawul commission ad hoc boobu ay ñu ko fay défendre muy opposition bi ñoom ñëpp dañoo war a génn ci commission ad hoc boobu noonu bàyyi leen ñoom ñi nga xam ñooy au pouvoir bi lañ war a def ñoom ñu def ko ngir ka ñu yombalal leen ndax ku ne xam ne ni fa ñu jëm mooy fan bëgg a dem mais seen i pexe am na mais yàlla moo leen ëpp pexe en tout cas Ousmane Sonko doomu jàmbur la yaakaar lu askan wi la yi nga xamante ne ñoom ñoo ko fal pour mu nekk député jox ko mu nekk 3e ci élection présidentielle yi nekk xale nekk ku jub nekk borom xam-xam boo xam ne dàq nañ ko fa mu nekkoon yàlla yëkkati ko ñu ñëw tey bu ko toroxalaat fii mais yàlla ma ko yëkkate woon jàpp naa dina ko yëkkate ñun duñ mën lu def ñaanal ko ànd ak moom ci combat bi ànd ak moom ci assemblée di wax ak kilifa di day interpeller aussi di wax ak président Macky Sall da xam ni réew mi moomu ko réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk li nga xam moom la war a woote mooy woote dal woote jàmm te xam ne réew mi dañ ko jox ci loo xamante ni si jàmm la ak dal bu fi jóge 2024 daf ko war a joxe si jàmm ak dal te bañ indi fitna ak ay fayantoo ndax tey jii lii mu indi yëpp mu di lii nii ëllëg mën naa jur yeen doo xamante ni kenn xamul fu mu jëm kon maa ngi lancé maanaam appel di lancé calme di lancé maanaam dal di lancé jàmm pour que ñu bàyyi lépp te xool li nga xamante ni mooy intérêt réew mi ak intérêt askan wi ñu def ko loolu laa si wax je vous remercie. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di mën di jot bépp xibaar bu ñu dugal.